mais David. waaw booy. si loo nekk waaye. yaa ngi cool. nag mission yi. ah nice. temps yaa ngi yëngal. ah gisoo. ah. léegi si forme booy. waaw booy ba ma waa booy nga naa si forme nii. mais waxuma loolu. loo wax yow. keroog foo mujjee may booy Emma. booy Emma. bu fa jëlee booy bu tàng boobu. doo ko tontu pare foo mujjee ak moom. waaw doo déglu booy foofu booy bi fa kii quoi. dafa sexy. sexy. dafa neex. si. non foofu mais booy bi vrai doom raam la nag. lu ma demee booy mu dayal ba. nga ni. mu dayal ba. booy yow lay xool ñu lay dayal ba. mais c'est normal xam nga sa père moo fi nekk. xam nga may course te dama koy courser teg ko si axe. te en même temps si kaw course bi ma dama koy soxlawaale bu ñëwee damay ñafal xam nga. yow booy nga da ngay topp sama ginnaaw xam nga. booy nga booy bu dee kañ nga quoi moom mooy loolu booy. loo booy Emma booy ma koy woo booy mu may daal ban yooyu te booy xam nga man booy ma ko xemmem. mais mbaa xam nga ne doo capp si soos bi. mais si bëgg naa capp si soos bi nag. mais dafa naa ko courser yi bu wax dara. dafa loolu waa parce que naa la sarax ndax xam naa ne temps nga sonn. non vraiment nag gars yi gëj naa temps yi ma gisee nii booy gëj naa di ma xool. ma gëj a dóor booy. temps nga sonn. ma gëj a dóor booy. wóor na yàlla booy. mais tay foo réer nag. waaw maa ngi nii booy. maa ngi nii nekk nii rek xam nga yaa ma gën a xam quoi. mais wuyu ma. ba xam nga Zeyna booy. Zeyna. waaw. booy yow man Zeyna yi nekk sa bopp bi daa bëri de. booy Zeyna booy mu la présenté woon booy sama gel bi. ayee may booy Zeyna. si sa woo bi wax nga dëgg. booy bi. lu mu demee noonu. dama woo. mais parce que dafa bëgg ñu mën a moom ñu gisee quoi. waaw. papi sax moom ma forcé pour ma dem yooyu. ak waa Thiolo sama gaañ la. si right. si laa dem mu tagal ma. mu ne jëkkëram dafa war a ñëw quoi. ma fii dara nekk fi. lii loolu. c'est-à-dire. amul ndaw. booy bëgg maa réew bu ma seetloo tey soxla néeguma ko waaye néeguma à l'aise xam nga moo tax ma. booy nga bëgg mu leer. am déglul. franchement baa ngi nii. léegi yow booy kon lu ñuy def man xam naa jëkkëram bu baax. xam nga ko. jëkkër ji xam naa ko bu baax am nay def ngay téléchargé ma WhatsApp business bu bees bi. waaw bu nga wut beneen pièce dugal ko si ma jox la numéro waa ji nga ma bàyyi ko. da nga xam gaañ bi yow. xam naa ko waa ji bu baax su seen gel bi et puis doomu maanaam la lay jaay yaa ngi koy xool da nga koy wan yaa ko gën a doon waga affaire da ngay tàppee yooyu noonu envoyé ko waa ji da ngay dégg. mu ne dama laa xaar ba yaakaar ne dootoo ñëw. yow de xam nga ni man lu ma wax dinaa ko def. dëgg la. surtout saa appel nag. maa dama koy xaar. non dama koy xaar na nga bokk ci ma nee sama jigéen. waaw loolu de amoon na. ba léegi pourtant. non loolu kay amatul parce que da ngaa jël sa yoonu bopp. non du loolu sax yow yaa mën a comprendre. li ma la daan wax rek laa lay wax xam nga place ba moom dafa nekk bërëb boo xamante ni si boo fa nekkee liggéey rek nga war a def. dëgg la surtout na nga nekk nit koo xamante ni si du la may lépp nga jël lépp. te père yàlla def nañ def ñoo def comme ay doomam mënu ñëw jékki-jékki rek xam ne dinañ ci place di def lu neex maa ngi gis say appel nag mais dama ne woon comme que su ma paree def le signe ñu déggoo mettul quoi loolu moo tax rek mais yow du ma gis say appel jël dëpp du ma def yooyu. man de damaa demoon ba ni waa sama càmmiñ man nan laa ko def wala dafa am ay jigéen yu bees. non yàlla tere yow samay jigéen ci nga bokk te jigéen mësa bokk. waaw loolu de am na. ndax yàlla moo def loolu sama diggante ak yow. mbaa du sa oto bi fi mu ne moom xam naa ne su ma woowee rek oto bi la. oto bi de benn appel ngay gis soo ma la jotul dootoo ma du ma la woowaat de. dëgg la mais tey gis naa lu ma 10. ëpp na ko ëpp na 10 appel parce que tey moom entretien taxu maa jóg. mbaa jàmm. jàmm salaam ju dàq jàmm. ah dàq jàmm laa lay doon. non man sax tey ni ma la fekkee nii daf maa neex. maa ngi nii. ndax su ma daan ñëw sa kër maa ngi daan fekk nga daan stressé wu xam nga. di dund leneen tey waxoon naa la sama jigéen de. te am na yu bari yoo xamante ni man damay bëgg nga di ci nekk quoi. dëgg la ndax yàlla moo ma boole ak yow. dëgg la ñu yàgg trop nag. dëgg la dara ñaawul boobu ba léegi ma def la comme ku ma bokkal kon donc su ma ñëwee tey fekk la nii dafa may neex nga ne en plus tey sa xol dafa neex. naa tey moom damaa xam biir bi maa ngi nii. da ngaa am oto bu bees wala dañ lay may oto bu bees wala. déggoo ma ne la li nga lay doyee moo dàq oto moo dàq kër moo dàq xaalis. ah bon. waaw est-ce que kon fay bi. parce que keroog yaa ngi fàttali ko jour bi may mujjee def entretien ak yow ci sa place. waaw. fekk naa fa benn xale bu góor bu mel ne
papi mënuma la ko expliquer. yow xam nga moom yëpp tapet. oh yow ngay. mais soo gisee affaire bi yéex sax papi moo tax affaire bi yéex. papi parce que papi moom dafa yaakaar dafa pour ma dindi kii bi quoi audio bi quoi. boy mais dama ko nax dama ko wax dindi naa ko fekk dindi ma ko dama ko nax quoi. papi sa waajur dafa bëri wax daa bëgg affaire de imam la ay affaire de yàlla nee na nag boy kooku xoolal na topp fële moom kenn xamul woon dinaar la. waaw mais dëgg la mais sama gaañ la quoi sama gaañ la. am na mu demee sama gaañ la. gaañ dara moom nag xoolal li mu lay wax ay kii gi waajur du sa xarit ndax bu nekk sa gaañ dëgg da lay conseillé nga yàq booy bi ndax booy bi xool li mu def bu def xool li mu def booy dafa métti. mais dama def métti na ma trop. métti waay wala fay. boobu sama àdduna la bëggoon yàq booy. waaw pare nga ko seetaan. booy mën maa liggéey ndax moom. booy pendant 4 ans booy mën a boobu ñuy dund. même ma jënd ay borom xam nga ko kàr la baay. affaire doy na waar parce que man mécanicien la aw ma xaalis. waaw gis nga yooyu bàyyi yooyu ay mécanicien. booy xaalis bu mu am si moom laa koy defee. ba pare ma bëgg laa bàyyi. bëgg ma bàyyi yow day yomb. booy bu koy yërëm daf koy fi dëmm. dafay dégg gis nga li xool li ngay dund ma dund naa ko de gis nga yii nii mu temps yi moom laay dund moo tax xoolal maa ngi sama bëti mënu maa nelaw bu waay josaay yow bu jaar yoon mënu ma ko nelaw ma sonn. tegal ma trace ma xool. xaaral salaam xaaral kii jaaxal. maa ngi cool. xale yu góor yi fa ne bari na nag. mais man moom rek laa ci teg ba xool ko. non xam naa. war ngaa xam kan la non. non xam naa bu baax ndax yàgg na tamit te dund na lu nekk kon donc boo ma nee xale bu góor rek. li ma sama xalaat di jox. mën naa comprendre lu bëree bëri. loo bëgg si xale bu góor boobu. dama xaa jooy. ma ko nopp de. kon yow sa xol defar woon na ba ngay war a nëbbaat. waaw loolu lan fi am nan topp xol yi rek ba fu muy am ñu xam ni fa lay nit amul lu dul xolam. ça c'est vrai ça c'est vrai. mais nag kooku noonu tey dinaa la wax benn affaire ci moom ndax yow amuñu ne boobu nag yow. dëgg la. te bu ma sañoon lépp ci àdduna lu am rek dañ koy waxtaane. dëgg la. dund na ci àdduna am lu metti. ah bon. waaw dund na ci àdduna am lu metti ndax xale la woon boo xam ne xale bu am jom la. dëgg la. liggéey rek laa ko xamee suma xarit la suma lépp la yàlla di def muy dajalaatu di dajaloo ba am benn soom bëgg takk jabar dund nag ndaw si 4 ans moment bi mi ngi koy yóbbule xaalis pour war ko may xale bi jékki-jékki am yeneen tànk nekk ci yeneen yoo xamante doo comprendre man mii dem naa foofu ak moom mu teg ma sam place waa ji ci boppam dem naa foofu ak moom mu teg ma place am kon est-ce que kooku noonu dina yomb pour mu duggaat ci mbëggeel. léegi may tegal papi ki xaw na de. loolu la dund de. kaa bi noonu la demee. si. man de moom yow xam nga sama jikko man moom damay gis di barde wala may tip sa genre loolu barde moom moo ma dugaloon si moom. mais wax nga ma lu ma laal ci moom parce que dafa mel ne ñoo xaw a bokk cas bi mooy moom dafa nekkoon ci relation bu sérieux ñu trompé ko. mais man moom xam nga ni ku ma ci jël indi la sama kër defar la ba nga baax rek après danga may woor wan ma ginnaaw dem. ma ne nag pourquoi pas léegi je prends de l'âge ma doon jëmm la. xaalis bi bari na. oto yi bari na. kër yi rafet na. mais loolu lépp am na lu ko dàq. am ku lay wéttali bëgg la tayaada tax moo dàq lépp. jaaman man de bàyyi demal. baay. boo jëlee booy bi. kompul dara. booy dama sonal ngi yàlla booy fis ndax amoo benn lii bàyyi fis. oui amu foo jëm. nga ne. amu foo jëm wala amu foo jëm. waaw loo si laaj gérer ko rek. dégg nga yóbbaale. non gérer baay gérer yu fi defee yaa ngi. baay. booy di sa loxo demal. mu sonal demal. ay bandi. booy foo jëm. booy après. yow lan la. yow de as lan la. lii de daa mujjee métti nag. bëgg ku la bëggut la betti. su ma la wooyee doo ma jël su ma la messager doo ma faale yow lan moo xew yow laa waxal as. mënu ma bàyyi ngir yàlla. as mënu ma laa bàyyi yow wuyu ma yow lan moo nekk si man te nekku si ñeneen ñi lan la ñeneen ñu am te awuma ko. man damaa xamoon lan la man lan. man xam lan laay war ne mool boo xam ne dama la koy yen nga ba ma. te sedd guy man su ma la mën xoj ci mbedd bi fii ba nga sedd. essayé ko nga xool. lii moom ma dama nag xoola. wu ma gis nga wax ji juróom yu bëri man nangu ma la. li jën xam nga yaa ngi dégg ñu naan madd balaa saf bëri fere yow maanaam yaa ma yëngulul bàyyi ma. te xooli ñeneen ngir yàlla ba ma.
lijjantuwuma loolu nga nom ma nga ñàkk maa nopp lijjantuwuma. léegi na force la. force taxaw la je vais te dire une chose sax yow est-ce que xam nga ne damaa ëmb. yaa ngi dee sama suba. léegi ku la ëmbal. voilà. léegi ana yow ana man. noppil yow yaa ma ëmbal ta wuy ma yow tey maa ngi seral ngay tàngal réglé laa la wax. dama ne nga réglé. boo bëggee sa bàyyi doom da nga koy wëri. noppil ak may dégg. je vais te dire une chose gis nga yow. boo bëggee sa bàyyi doom da nga koy wëri. noppil yow nangu ma nga naan ay ëmb nga yow kon yow da ngay kon da lay fay yow. wuy ma ñu ngi lay yëngal si côté. ma la soit ñu ngi lay sos. tu acceptes d'être avec moi. wala nga nokk sa prison ba yow. ma ne ko daa dem prison ndax lu ma nangu yow. yow de di nga dem kaso. kon ma xaroo ma ko gënal. da ngay nangu wala ma dee benn yoon ma ko gënal ma dina nekk ak yow rombal booy demal. yow nangu ma la nga amee wax ëmb. ay santage léegi. ma la nar a nangu boo amee Soda Ndiaye ma naan lan. parce que mbëggeel dañu toll ci jamono joo xam ne nan bàyyi di daw ci alal wala kër wala oto. parce que bëgg dafa neex. bëggeel moo nekk lu sacré loo xam ne boo bëggee ñàkkoo dara am nga lépp. rawatina nga am ku la yërëm. te ni ma ko gisee noonu remarqué naa ni yaa ngi cool la. parce que li may waxtaan ak yow yëpp maa ngi ko seen mi ngi kaf di ree ak seen part bi. mais sama xel bi yëpp mi ngi woon ci moom. comme noonu la demee nag danga ma koy présenté. wala nga jox ma numéro ma woo ko invité ko. ñu gisante man ak moom. ma wax ko li may yëg te yow tamit bëgg naa nga xamal ni ko yow caaxaan dugaluma ci moom foofu ñu fa nekk bari na. mais dama koo gis rek sama xel dem ci moom parce que dama koo bëgg coup de foudre la loolu dal ci moom. d'accord amul problème de toute façon benn affaire rek laa lay wax. mooy ko xolam yàqu ci mbëggeel. booy demaat ci moom bul ko imposer mbëggeel est-ce que dégg nga li ma la wax. jëli naa la. ko xolam yàqu ci mbëggeel. booy demaat ci moom bul ko imposer mbëggeel. waaw kon ñu nekk ay xarit ba ci. waaw dugalal ci moom yërmande. xamal ko ni ko àdduna nii lay commencé nii lay jeexee. dëgg la. nit nag defe naa ni fu yërmande am. nopp am fa mbëggeel mën na fa am. dëgg la te yow xam naa ni li nekk ci yow li nga ma wan am na lu bari loo xamante ni mën nga ko génne. moom attanu leen. déedéet man ku ma attan. xam naa ne sama jigéen nga sama xarit kenn nga. attanu wax. mu ngi noonu léegi nag. mooy li ma la waxoon rek xëy na peut-être yow laa xamul nu ma lay def. aw ma benn temps. mais su ma demee ci kàttanu yàlla. su ma connecté. dinaa la envoyé numéro te dinaa la wax fi nga koy jaar parce que xam naa ay points faibles am xam naa ay points forts am. defal loolu. te su ma la ko waxee bu boole. loo bëgg. ah yow de. kon wala xaalis wala loo bëgg. yow sama xarit nga xala damay bañ xam rek sama noonu picc yi dañ koy sàpp. dëgg la naa la ko vocal. vocal ma ko. yow nekk ci jàmm vocal ma li nga wër. kontaan naa. jërëjëf papa bi. yow nekk ci jàmm. ok ciao. merci beaucoup. ok. neex na de papi waaye papi bis bu ma mayee xaritam bi dootu ko defati dafa lay jógee tekk àddunaam day neex parce que man awma lu la sama xol loolu ma koo bëgg di taw ma wéeru nii parce que journée tay bii moom yaakaar naa ne lépp lu ma dara am tëdd ni di xalaat sama laay la laaw waaw waaw me and you for life then xamal ni maa ngi ci sa wér. mun naa ni de mun nga wax alhamdulilah dolli ci li nga doon sant ndax boobu ba léegi ci seeni mbir la ñu ne te listaxaar nañu ko gis nañu kon nag santaatal yàlla ndax mbiri doom jooju mën naa ne la di ngeen ko am incha allah. alhamdulilah. di ngeen ko xawoon a yàkkamti nag waaye jërte yàkkamti. alhamdulilah dooli santaat yàlla. alhamdulilah ndax la ma la waxoon ni la doom yàlla moo koy joxe. loolu day dëgg. soxna si sant leen yàlla. alhamdulilah sëñ Sall alhamdulilah. te nga gën a yokk góorgóorlu. incha allah. ndax kat nit am na fi doom te jariñoowu ko. dëgg la. mooy la ma la waxoon rek. kon nag santal yàlla.
maa ngi sant yàlla bu baax sëñ sant Sall yàlla bu baax. sant yàlla bu baax a baax ndax amaana tey jii nit a ngi am doom tey mu màgg tey fekkiwul njariñam wala mu judd tey gisul ki nga xam ne tey mooy waajuram wala tey moom mu judd tey mu demaat moo tax lépp lu ñuy ñaan yàlla suñu borom bi rek mooy liy ñëw yàlla nay fekk mu nekk lu gën ci ñun mu nekk lu gën ci ñun parce que jaam bi loolu rek la war a ñaan loolu kese la war a ñaan dëgg la mais alhamdulilah dooli santaat yàlla alhamdulilah yàlla bu yaakaar tas te soxna si àdduna bu la dara jaral jug dem ci sëriñ ngir yàq doomu aadama Mara nga dama laa ndox. yaa ma bàyyi dem sa soi-disant yambar boobu noonu li waaye bàyyi ma waaye nga maa ngi sama da ngaa mën a génn gaaw fàtte ma génn ma gaam de mu ko fàtte de ma def dafa métti de waaw man ci bàyyi naa woo. bàyyi nga ne yow. waata la bul insister sax yaa fi ne. léegi loo bëgg ma waata de. lu la neex barke papa. baax na. barke papa moi je t'aime oh là là. salaamaaleykum. salaam al ça va bis kii mooy kan. bu la dara jaral jiwa ngi am lii man dama ko war a am dëgg ndax kat yàlla mooy maye te yamalewul dëgg la ku doon may sa bopp doo jeexal dëgg la sa ñàkk am doom ji bu mu la jaral di def naka sudul noonu ndax àdduna day jeex dëgg la lépp dañ ko fi bàyyi kon nag bu la dara jaral def lu ñaaw incha allah nga gën a yokk góorgóorlu incha allah ndax kat àdduna bi dafa bari diw a ngi avancé kon man damaa war a avancé force dëgg la diw a ngi avancé xaaral ma dem ci sëriñ man it damaa war a avancé du noonu dëgg la de góorgóorlu ah kàddu yi rafet na waaye de sëñ Sall yàlla dafa def ne man à chaque fois rek damay bàyyi xel lu bari ndax tey ma jug tey dem ci sëriñ tey pour yàq doomu aadama wala tey diw mi bu mu am lii loolu ban sens la am ndax mën nga def nit ki dara ba pare ëllëg da ngay dee nga jàkkaarloog sa borom ana loo koy lay xamee wu. ki mooy ki ma bëgg man. li feexal sama xol mais ne. nga ne kii nga bëgg. waaw. gisoo ko. kon yow sa xol yow keneen kon mi ngi ci ko yow ku dul man. kenn ci musa ne. wala yow xamoo dara. Bijou yaay jaam yow yaa tax man ma bàyyi papi yow yaa tax chaque jour man may sacrifier man sama life di def le tout man pour bëgg laa takk mariage. yow kon yow li nga daan ñëw si man yooyu man di ma jëm a gëmloo sa bopp kon yow. ana loo koy lay amu àdduna alalu àdduna jarul yenn yi pour man lépp lu am rek damay xam ne yàlla te damaa yaakaar ne jaam bi saa yu jaaxlee dafa war a jël sijaadaam kolam kurusam jàkkaarloog suñu borom bi nga ñaan ko ndax moom mooy borom bët bu mag bi moom mooy kii may moom mooy kii xañe yéen nag yàlla moo leen fi teg ndax saa yuñ jaaxlee war a mën a daw si yéen ngeen conseil ñu dalal suñu xel kon daal damay wax ne yàlla leen fi yàlla suñu borom bi bàyyi. amiin amiin kontaan ñi fi yàlla teg saa bu ñu xëyee dañ ci def suñu kéem te lay kàttan te yow nag fonkoon naa la trop waaye tey gën naa laa fonk ndax sa doxalin ak ni ngay doxale kon nag góorgóorlu incha allah nga gën a fonk sa sëy incha allah nga téye sa sëy bu baax incha allah fonkal sa jëkkër ndax mooy sa kilifa góorgóorlu kon yow man bëggoom
ku baax musuma laa bëgg. non. xanaa yëgoo ne xol lu ci jiitu mujjee ci ku baax dangay xaar ci ma bëgg nii toog bu fekkoon yow lu ma la wax nga def ko duñ toll fii. Bijou yow ki yow la. déedéet sama fantôme nga am. ki nga may jënd. lii dundoo sama xol mii nii. kii bébé je t'aime waa. naa la xamal ñaari mbir nag gis nga nag li ngay def résumé ñaari. boo jàppee ni lii nii boo def yaa ngi nax sa bopp te nag wuy ma lu waay def boppam yow jaam nga yow. yaa ngi mer de bon voyage ciao ciao. ay sama buntu kër bul frappé porte bi s'il te plaît. soxal sa il est énervé. day xaar lu bëri. voilà. ah sëñ Sall li ma la waxoon rek dañoo nekk ay ndaw te yéen suñu kilifa chaque jour dañuy soxla ngeen ñu teg ci yoon ndax kenn matul te xel aussi matul tey mën naa di def faute boo xam ne si man xaw ma mais alhamdulilah rabbi alamin kontaan naa trop wax dëgg fa yàlla. santal yàlla rek te boo fi di géej nag. ah doo fi géej. di géej ndax yéen moom ñun daal ñoo leen war a dimbali. waaw loolu de dëgg la sëñ Sall am li de bariwul. ah déet soxna si man li may def yàlla moo tax ma koy def. dëgg la. kon nag su ma la jàppee ndax lii su jeexee dama lay bàyyi. kon liggéeyoo ma nii. waaye sëñ Sall lii maa ko yëkkati jox la ko ci xol bu seddu guy. ah liggéeyoo ma nii de. ah maa la ko jox ci xol bu seddu guy. waaw kon baax na jërëjëf. yàlla na yàlla yokk xéwal yi rek. amiin yàlla dolli suture yi. amiin yàlla defal leen tawfiix. amiin waaw yàlla musal leen ci cat musal leen ci làmmiñ. amiin gën laa jubóolig sa jëkkër. amiin sëñ Sall yéen tamit yàlla suñu borom bi bàyyi leen suñu kanam. daal loxo yi rek xam naa ni ma ñaanal la. kenn mënu ko téye loolu baax na ba ci kanam. li ngay wuy téléphone yàgg na. naka mu yaay am jàmm bu baax. soxla buñ daan am tey jii moo raw loo ñu daan jàppale tey jii moom nekk na soxla bi nga xamante ne bii mënuñu ko sax wax kër ga daal yëngutu mayuñu ko jàmm mayuñu ko salaam ma ne ko nag nañ dem fan daan dem rek. ni ñu ko waxee rek ndax sama doom jee yaa ma ci jàppale ba biiram bi wér na mu ngi jàngi di wàcc di doxi soxla waaye dama amaan beneen soxla boo xamante ni si soxla bu ma ëpp doole la. waxal rek te ba jooy. fu ñuy reddee kenn du fa jooy góom man lu ma la wax suba ba ngoon di ci teg sa bët. sama rakk jëkkër ji daal moomu sonal ak daal gis sama kër doom ji rek nangu kayitu kër gi téye ko di ma dóor guddeeg bëccëg génne sama bagage yëpp teg ko ci bitti ni ma li la fi dese bariwul su ma toggee mu wéqu ko di ma def ñaaw lu ne di ma jaay doole ni ma fii amoo fi dara yaag sa doom daa bëgg a jaay kër gi bàyyi ma mag sama doom muy ut di taxawaalu. Aku nama kafa itu senapa mereka. Safaru nama apa senapa mereka. Berapa nafas mereka. Berapa nafas mereka. والله ثم توقع عطايرك ثم خل من مرتني لدم والله لا بعد مع دول بزاك مع انه قلنا مع انه دوق ما يعين بعد بيوتك زعن وقلت بك زاك مع انه مدات بكم البزعت لكم
wallahi la yaa ngi toog soo xel nekk ci Mauritanie maa ngi suma mbokku naar nekk ci dibiteere rek di ko jaay yàpp wallahi la di ko naan yàpp astafurlah tax di ko lekk yàpp di ko naan attaaya wallahi la suma xol sedd na ku ne xam ne naar attaaya rek la ko def warga ak suukar ak naana attaaya bala mu neex day am naana dégg naa waykat sax ak mus wax ne ku am warga dafay jël baraada. salaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam. chef maa ngi lay ziar. ah sama waay. alhamdulilah ati bisimilah toog. yaa ngi si jàmm. ah sant alhamdulilah. man de ni ma la fekkee dafa sedd sama xol. ba tax na su ma sañoon. jeunes yi léegi. jamono fi mu toll war na noo jël si toogaay bi exemple. dëgg la. parce que jamono yàqu na. rey yi bari na. dëgg la agression yi bari na. waaye liggéey ba am sa métier. toog sa kër di attaaye jàmm mënut a weesu. wallaahi la jàmm. Sénégal jàmm rek la. maa ngi tuub sax nuyoo ma. waaye ni ma la fekkee moo sedd sama. ma ne sama xol sedd na. Moustapha Thiam laa tudd. Moustapha Thiam. waaw yow sant bu baax nga yow. di yëngu si métier bi. di bergerie. yor si nag bu tudd bergerie Yaaye Thiam. bergerie Yaaye Thiam. waaw doon seetaan nag émission fan yële si ginnaaw. gis seen bergerie bi. mu neex ma lool. macha allah ba ma jotee contacter sax kilifa gi muy Alaaji Birane. ñu jot a waxtaan lu bëree bari. man nag si laa yëngu depuis yàgg na. waaye su ma gisee nit di dox si luy développé dëkk man damay am courage yu ñëw sa wet pour ñu ànd liggéey. dëgg la loolu rafet na. damaa yor benn femelle. gisoon gaynde nag seen émission bi. gaynde wallahi gis nga moom gaynde. waaw ma bëggoon ko booleeg sama femelle bële. pour ñu mën si am njaboot. loolu moo doonoon tànn. wax dëgg yàlla di li nga wax rafetlu naa ko lool ndax man bu ma gisee kuy liggéey di nangu liggéey wallahi sama xol dafa sedd ndax maa ngi nii su ma neexoon génn si mbedd mi taxawaali dugg ci leneen ak leneen dugg si ay affaire trian ay problème yoo xam ne dama lay andi te jàmm moo gën ay dëkk am na dëkk yoo xam sax boo dem am na carte jàmm gën kon jàmm moo gën ay waaye nag li nga wax rafetlu naa ko waxuma la kayitu kër waaye kayitu dëkk sax boo ko soxla ma jox la te ku ci nar a wax ma faat sa bakkan gis nga lii tooke la réew mi bari na ay kilifa yoo xam ne dañuy xëy di faatu man mi maa ko jox seen jabar yi bis bu ko naanee fasaasiya fa lay faatu amul malaaka bu mën a dekkil ab rugam naxa fasa fafen sidka farana ko fi sin mala barba daa fa hama sarna sidka nu waje tuddu Lamin tina kala mino fa fasin sidka farana fa fasin sidka farana fa bara bara lamina fa no fa fasin sidka farana fa bara ko fi sidka gis nga lii ma lay jox na nga fexe ba na ko naan day dof dem du dof de day dee waaw daa war a dee fam ko naanee fa lay sedde guy waaye keneen ku ci naan it foofa lay sedde na nga fexe ba képp koo xam ne bëggoo mu laal ci lii bu nga ko jege waaye nag dun la may lépp bu nga jël lépp ndax kër goo gis am na kilif da wax dëgg yàlla fii lu ma fi def borom du ma wax dara ndax am na ci man confiance da jox na ma lépp ni ma yàq ma muy sama doom bu baax nag ma koy ñaanal ndax li mu def dafa nekk loo xam ne lu jafale ci xale xale góor-góor di liggéey am na xale yoo xam liggéeyu ñu ngi ci biti di agressé di jëlee fii jaamur di sàcc si kër jaamur yi lu ne ñu ngi koy def waaye nit bu demee jàng ba dikk am ay diplôme andi ko fii di liggéey wallahi la kooku jàppale ko sax dafa war
képp koo xam ne nit nga nekk nit bu mag si dëkk da nga war a jàppale gone yu ndaw yi léegi nag xam nga nu may def dama koy woo moom mi nga xam ne mooy kilifa gi ndax xam naa lii nga wax sax bu ko déggee du ko bañ amul benn problème ndax koo xam day jàppale askan bi di dimbali ay moroom ak ay mbokkam kooku bu déggee lu mel ni du ko bañ dëgg la jot nañoo waxtaan téléphone xam naa ni bu ñëwee sax bu ma gisee bu ma ko waxee loolu incha allah dina rappelé wu loolu léegi xam nga nu may def taxal ma ñëw léegi mi ngi ci biir taxal ma woo ko jërëjëf léegi tooga léegi jërëjëf acca woo naa ko mi ngi ñëw mi ngi ba sonno fu ataay ji toll maa ngi ataay maa ngi ci léba léwaloo baax yow kay fi nga dëkkee saf na sax waaw fas bi xam naa ni baax na bul ko wàcc bul ko sànni bul ko jaay dëgg la wallahi xane ku góorgóor rek dama la bëgg waaw xar yi ñu bëri xamuñu waleeru xar xar yi dafa am solo maaleykum salaam ñaata gi mi ngi noonu Safa ziar naa la maa ngi lay siyaar mbaa yaa ngi si jàmm bu baax maa ngi lay siyaar baax a baax sant alhamdulilah gëj naa laa gis gëj na noo gisee loolu sax dëgg la dëgg la dëgg la sant mbaa yaa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah alhamdulilah naka njaboot gi léegi ñëwal nga toog nga waxtaan ak moom non toogal sama waay la xamante ne mbaa yaa ngi si jàmm bu baax maa ngi si jàmm baax naka tey jamono ñu ngi si jàmm alhamdulilah alhamdulilah kañ àgg ci biir acca xam naa ni moom yii moom wax dëgg yàlla nekk na loo xamante si mooy dundal sama xol bi waaw mi ngi noonu bismillah wax na lu rafet ci xar yaa ngi si jàmm baax sant alhamdulilah gis naa laa gis de sama waay kon est-ce que du may jaar na le ñëwal nga jaar na dangaa raam man bis bu ko jegee day dee waaw na nga ko defee ni ma la ko waxee lii sama seenu or la jaral na ma lu ko ndax lu mu ko jaral rek jaral na ma pour jot ci kër gi fi mu toll nii sax dafa yoratul dara compte banque yeeg yépp la tëj lépp mu teg ci law man na xam naa ne dañ ko jàppale te yàlla tax te xam naa ne bu jotee ci kër gi moom fa woon na woon rek lu mu ko jaral rek jaral nañu ko ndax kii nag day sama xarit jaral ma lu ne dinaa la doole démb xaaju guddi laa dégg yuuxoom ñu naan ma yow sa xarit ba ndekete yoo moo koy mbugal ma ne ko nag ku am kudd doo lakk ñun am nañ ko ñuy jàppale te nag wóolu naa la ci bis bu ko naanee bu neexee yàlla bu naqaree yàlla day dee fam ko naanee fa lay yem jërëjëf butel bi ñi ngi dem jërëjëf luñ ci mën a xam rek dina la woo insha allah baax na jërëjëf baax na lakkale bay bëgg a dee nangu alalu jàngo lii xam naa sa xel ngi ci de waaw Alaaji Birane tey damaa gën a kontaan ndax ni ma fekkee ni nga toppatoo xar yi ak ci hygiène bu baax bi ñu leen teg sama xel day gën a dal ci métier bi dëgg la parce que am na foo ko fekk mais am na foo ko yóbbu sama xol sedd na lool ci yow merci beaucoup jërëjëf li ma gën a yëkkati tey nag dama ni dinaa ñëw xam bërëb bi waaye am lu ma bëgg ñu waxtaane ak yéen nga ci waxtaan waaw ñu ngi ci waxtaan ak bismillah jërëjëf merci beaucoup moom nekk sànq wax na lu baax ci xar jërëjëf kii jërëjëf wax sama waay la lu baax ci xar xam na ci lu bari yaa ngi dégg Alaaji Birane damaa yor bergerie bu tudd bergerie Yaay Thiam d'accord di yëngu si métier bi waaye keroog bi ñu waxtaanee sama xel am ci lu mu dem ma yor fa benn femelle kër ga ah bon waaw c'est bien comme que sa émission bi ma ko seetaanee ma gis gaynde mu nekk xar moo xam daf ma nekk macha allah ma ni pourquoi pas ñu couplé leen tey loolu moo nekkoon samay tànk envers toi wax dëgg yàlla wax nga lu rafet te macha allah yow moom
sa xel doy na ma ci lu bëree bëri ndax dara ump la ci li nga xamante si nii nekkoon na ay projet dëgg la concernant l'élevage ku ne xam na ni lu doy waar la aussi tamit dëgg la te nga rafetlu ko te dégg naa message yi nga xam ne si yaa ngi doon jàlle mu nekk ay message yu rafet macha allah dëgg la bien vrai doomu gaynde bi ma koy recruter sax ñu bari xamul woon ni am na fi donc أنا فسني بعربي فرنا عبار زنيكا عربي manu maa fi nekkul lépp lu ma def mu neex yàlla mu naqari yàlla dafay am kenn du ko tey kenn dam mbaa dee mbaa dof te dee sax dama gën a man la bokk naa ci ñu ko recruter à bas âge donc mu xawoon a cher trop parce que bi ma ko recruter sax daanaka damaa xaru rek jël ko dikkee na ma presque 10 millions voire même 11 millions donc mu nekk loo xamante si ni sant yàlla rek quoi dëgg la waaw duñ ko bàkkoo duñ ko ndamoo xëy na ndimbal suñ borom rek ndax mënuñu dañuy jéem rek mu ngi noonu mbirum kii élevage nag dafa doy waar wax naa la ko léegi mais comme pour que li nga wax sama waay nga te amuñu na boo xam nga fi yëf yi toll dëgg la donc gaynde mi xaalis bu bëree bëri effort yu bëree bëri laa ci def pour entretien bi ak yeneen ak yeneen yu sew yu nekk ci biir duma la bañal loolu mais bu doon keneen la mën naa ko koo bañal parce que toll nañ foo xamante si du n'importe qui la ñuy permettre mu ñëw ñu koy jox suñu ay jur wala mu ñu koy may yenn affaires yi donc mi ngi noonu mais saxar mbaa defal nga ko ay jàngat pour xool ndax amul benn feebar bu nekk ci moom ak genre ah loolu nag bu ma la waxee dëgg def ma ah mais Moustapha nag ak tollatuñ foofu de moo tax xel lu doy déjà jàngal nga ma lu bari parce que musuma xam ni sax xar dina am ay jàngoro yooyu am naa si fan yéele benn boo xam ni rek gaañu na mais damay yaakaar ni rek ndogalu yàlla moo ñëw waaw ci la bokk nag moo tax métier boo koy jàng dañ la gëstu ko bu baax yàlla sax dafay wax si alxuraan que ni bala nga maa jaamu xam na donc dafa am solo am na lu bari lu ma jàng si yow te gën naa la respecté gën naa la respecté bu baax a baax a baax non mais amul solo parce que ñii mën ñu leen a yor suñu borom rek leen mën a yor te sagam bakkanu nit mooy rot asuma laaj yi nga xamante si ni daanaka la yàlla xam doy na